Voilà, moi, je suis là comme tu vois, Jakarlo, commissaire, Jakarlo, inspecteur. Nakangani. Inspecteur Sow. Inspecteur Sow, Jakarlo. Maître Kanté. Maître Nan. Kanté. Kanté, hein? Je suis là de New York, qui est le centre de la santé. Je parce que. Qui est le défi qui est l'attaquant. Li dañ ko yakamti won quoi avocat c'est un défendeur c'est pas attaquant OK légui bref nak la avocat nga mën ko fay sa xaliss pour mu plaider la 200 000 wala 300 000 client yi bari ba plaider wul la est-ce que fan nga koy défé réwé fo koy plainter manam demander renvoi wala dafa demander ñu renvoyer ko wala dañ la wo mardi nga wara taxaw mardi avocat bi mardi bobu ñewul dafa bouger wala dafa xawa son wala wala mi ngi laxal wala do xam legi mardi bi nga taxaw ñu renvoyer la quoi yow lutax avocat bi nan nga ko wara def d'accord nga ko wara plainte pour mu fayal sa xaliss ak lutax mom nga fay ko ba pare mu war la avocat mu wara taxaw plaider la ñewul jour bobu bañu renvoyer la te mënon nga jëlat kenen parce que jour bobu ñibi motax nga jël ko dina ci tontu benen bi waw naka nga meuna nekk chef de cour comme ki neena mosna nekk chef de cour xawma receur ci bir kasso nga ibbi bikit ci kasso ibbi magasin ci kasso ibbi tele centre ci kasso di jaay prisonnier soble buy jar fi ni ndegu 200 nga len ko ndegu 100 francs nga koy jaay prisonnier 250 tele centre unité 10 minutes bu nekk 1000 francs man pour ma wax artiste là pour ma wax ak suma jabar suma ménagère suma staff ak suma nit yi nga xamanteni ñu may dolel ñu melni voilà comprendre nga ay Pelli Diop wala ay Marcel Diagne légui pour nga wax ak ñom fokk nga woté 5000 francs 50 unité 1000 francs la man damay woté ay 7000 wala 8000 ci biir kasso bi légui nga calculer lu tollok 400 personnes wala 600 personnes dinañ woté amul témèr bu ndaw 1000 francs la commencé ki 1000 francs ki 2000 ki 3000 ki 4000 journée bi chef de cour bi dina jaay ci télécentre am lu tollok 800 000 wala 700 000 chaque jour sauf samedi ak dimanche naka nga mëna jappé nit yobbu ko ci kasso bi ba paré nga ni mbokam duko andil lek samedi ak dimanche da koy andil lek siwo no su meuna defé mafé wala soupe kanja ci tangay bi nga tejj siwo siwo peinture légui bol du dugg siwo peinture kessé moy dugg ñom ñolay jaay siwo kaws ñu tejj ci sa lek nga jëlé ko ba fan ba tengej wala ya xam ba fulandi fu gëna sori war ko andi 100 mètres mais lool corona bé taxone ñu def lool corona xana jéxul corona bi ñaata nit ño nekk ci biir neeg bi ci biir kasso bi di pakaté di teddé ni est-ce que corona dengo ko 100 mètres corona bi jéxou ko problème bëtt bam fa amé rek walin ci bëtt gardé bañ fa ñëwé ñom ño duggal walin bi ci biir kasso bi nak gardé ño dem ci biti ñu wal len ñu ñëw nuyu jëlmani andi fa fièvre bi amul neeg bi amul ko amul kon corona bu fa amone ci biir kasso bi lay ñëkke nak neeg bu wara jël 15 personnes nga duggal fa 100 et quelques personnes man neeg bi may tedd ni man kessé ni wala mak ben nit bu don 100 mètres la nga yakane ay 50 personnes 100 personnes duñ teud ci neeg bobu non fi ma joge ni est-ce que lolu nga yakane kon su corona amone duñ jëkke ci kasso bi ñu jéggi waxu corona bi no meuna yoré bikit ci biir kasso parce que lek bi do bëgg bëgguñu mu doy dañuy bëgg di jaay seen bikit bu baax motax touti lañuy dafal ci lek bi neeg bu am 180 personnes nga duggal fa ñett siwo añ ñett siwo peinture yi ni ci añ jagan han manam kopp bi boko dagge ni ci digi bi mom la ku nekk one car lolu nga am correctionnel bi sax moy am kopp ak genwal yow kagn nga gëj prison man gëj na prison 2008 ba 2021 bi barke de mondial lañ ma yobu prison problème xawma door fetal xawma door nit balu fetal xam ko don togn suma yaay nangam li ngay wax ni yeb reubes nga ko dundé wala li dans un mois la la waxanté ni la jogué 100 mètres fini ci kasso bi ma ngi nuyu innu chef de cour kasso bi xamna limay wax bu baax
Ibn Maguette Faye korok bañ may génné feulé né la bama waré dem Paris bañ nan ma consulat la waré dem ak ambassadeur ñu ni fokk zabbi signé pour mu ñëw ci innu mom japp na ci innu moy chef kasso japp moy juste d'application des peines OK pour mo mëna dem ambassadeur signé di ñëwaat lutax may dem ba ambassadeur téki wuñu mënat sama loxo mëna téma samet ba ambassadeur est ce que lolu yoon la dañuy bañ nga rëcc nga daw té ñaari fa na ma déssé gis nañ kuñ né suba lañ lay libérer mu rëcc hein OK kon nañu bëref lolu ba tay ñom sen job bi déméwul non légui yow dama la bëgg waxanté ni lutax prison bi am ñaari cuisine cuisine garde ak cuisine jailman parce que cuisine prisonnier bi yaang may dégg moy bi nga xamanté ni ken tanul ciéb bi saku ciéb bi ngay xoti rek soti moy waral jailman yi prisonnier yi di am problème fi ñu leen di opérer ñu ci bari parce que xéer yi tanuñu ko ñambi bu gëna bon ci fakhmani marseille lañuy japp comme ni buñu ñëwé mairie la lantu nonu buñu leen daqé ñi daw mairie yi ñi nangu nonu mairie yu bon yu waw yoy nonu dañ koy dent fofu ba mu am ñaata mois 6 mois wala 7 mois gejjegeek yom sen yedi yi gëna bon ni lañuy jël la la waxante ni ñëwaat defaat ko ci magasin 100 mètres mu war fa dawal at ba at lan mo fa am ciéré lañ lay jox ngokay lek mu am ful xeer tiga dégé bi mar day tal da ngay japp sax di daj ni tiga dégé bo xamni séyagul nga war ko lek ben douce 200 personnes ci ben négu kasso ki day hémorite ki xawma ni nangam ki fièvre ki ni sida bañu fofu bari fa del ci bir kasso bi parce que des fois gaay ñew def ay texte ben tendeuse 2000 problème bu ñewé ñu wat ko ci yow ñu wat la ki ñu wat ko ki wat 200 personnes tay suba nonu ganna suba nonu ci ben tendeuse parce que kasso bi légui kèn du fa duggé karaw ku ñew dañ lay wat rangeen di def yeen ñep tok pour des raisons de sécurité nak bi té wa pour sécurité est-ce que dina ci lér la mo tay ñu ngi zam wat len dal yeen ñep ta boko len nday boko len bay est-ce que dina lér lan motax ñu ki dag ké dag ki dag ki dag ki amna ben message bu bëgg lance la sax wat ak gaay ay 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 aral li dama ko yakamdi won japon jagar lok ay avocat ak ay justice war len meuna xamal li xew ci kasso bi dama yow no mo meuna jappé andima samet futima tatou nen wat man dal fuy palp fuyoma sama lepp jital ma dugal ma ci nek kanara ma kanari ginaaw suba nga ñew na ma yamba bi nga dugal fi ni ci bir kasso bi kay da ngay dem tribunal fan la war yamba bi wara jaar ba wara dugg ci kasso bi dengo est ce que dengal luma la wax tatou nen ngeen ma def tatou nen ngeen ma seugal sukkal ma sukku felek soné ngangal ma ngang ibil say tank ñuy bisi ñu tank ni defal ni nga def ni ñun la falal da jël sa slip sol sa calisson sa toubay sa lepp ñu palper sa dal a ba z sa lepp na la yow taxawel ni nga taxawé non ñu duggal la ci nek dans 4 heures de temps ñu ñëwaat ci nek bi na la yow yamba bi fi xéñ génné len ko yeen fi andi fan la yamba wara mëna jaar après nga japp ben prisonnier yobou wat ko ci kasso bi deféré wat ko mu dem taxaw ñu ne ko wat 1 an wala 2 ans parce que paquet bi jaay fi ni témèr mi ngi jaar ci kasso bi 10000 paquet bi ñi jaay fi ni 1000 francs mi ngi jaar ci kasso bi 20000 nga yaakaar ni yenn boy duñu andi ben 5 paquet pour am sen ben 100000 jox ko ay jailman pour am niñu def ak ñom mais lutax ñom ci gardien hein waxuma yaangi ak sa gardien bi da fan la jailman bi la wax mu ne ñew nga def ko tatou nen duggal ko ci kasso ba pare suba nga am nga nil ko problème yamba la bëgg fan la wara jaar lolu tamit nañ leen laaj fan la drogue bi wara jaar parce que du détenu bi mo gënë dem jëndé ko mu détenu bi def na fa ñetti at musul gis mbokam amul visite amul bol amul dara fu ñu mëna waxé ni ki fi la yamba bi jaar ci bol añam wala ci dara yaangi deg munul gis mbokam du jabar du dom du avocat du ken kasso bi li la bo genee fi moy sa neeg boko genee li nga am cour bi 30 minutes degal 3 2 heures de temps du gan nga suba nga koy amat est ce que yaangi gis gardi dañ lay xol nga don jambar di direku di njaab ne xolen ñun la boy yow loy doxé ni japp la dor la fosé nga wax ñu dor met lonku la sot la ndox mais nak lool du ñëpp koy def nak du gardi yëpp koy def quand même non xana zaru chef sidibe yi sax ñoo ci am compréhension mais yeen gardi yi ci ëpp la plupart ay chef touba ñoo ñu sax ñoo ci de bu tuddu tour bu tuddu tour mané ñoo ñu ñoo ci cool sax la la waxante ni way dama yey ay eh amul ay chef de cour bi sax lañu wax ci bopam ñun amuñu ay xajj ak sen xam sax
moy kan ak moy lan xadim nit comme eh il ci bopam la la wax c'est beaucoup 100 mètres bi ak wa brigade de recherche ak wa police nangam sangam ak yeen ñep la waxal affaire bi dañ ko wara tek ci yoon man bañuma dama don xex genné fétal ñu yob ma kasso han lutax ngay yor fétal wala nangam lutax ngay doray bal mais pourtant mësna fi taxaw né gouvernement fi ci gouvernement Sénégal bi amna ay autorité yuma jox fétal ma wax ko fi ni dawati ge bañu yobuma ci ba kasso ak nangam est ce que jëlé nañ leen kumba am nday kuma amul nday la pourtant taxaw na fi tuddu fi ay ponkal ne ponkal yi ni di saga président bi ñoma jox fétal ma gënël leen sécurité boy mbeuri boy ponkal yi nek grand yef yep ne ko kay duggal fu la neex ñiko wara agresser def ko sanni ko ay xeer toj ay bopam ñoñu la andi ñu accordé ko pourtant ay fétal lañu gënné joxé ko ñom ci gouvernement bi lañu nek Macky Sall mais bañ démé ba xulo ak man bama taxaw ci média yi diko wax lutax jëlé wuñ leen mané fo jëlé fétal bi ay jaw sa photo yi nga duggal ci net bi man leen diiw moma ko jox deug télé ken jëlé wul diiw bobu non sant lo xaw man nan wa yow ci lañ ko gëjë déggé sax amul ci solo amul nangam sangam dama ni mësna fi taxaw na jox na ma fétal té ken ñamé ko jëli pourtant buma néwon 10000 problème moma jox fétal bi do fanan légui yow ñi seen yuri dafa yaq wala yéne ñu mom est ce que yang may dégg yow nga ni Cissélo moma jox fétal ken jëli wul Cissélo légui nga ñew fekk sama négu bay balu chargeur ñeu génné chargeur ba paré né da ngay yobali sama papa kasso est-ce que ni ni mais nak loi bi dafa ni arme nga nay bala nga ko yor da nga war autorisation waaw lolou deug la lutax yow nga nek ci yow ci nguur bi ci pouvoir bi bëgg yor rew xamné grand dafa ñang té da nga fa wara campagne ñu né la fa nga wo daf nday mu wo boy bandi grand yo fi wax ak ñom ak boy mbeuri yi nga xamantene borom doole ñoñu ñew couvrir la sécurité la ba do am problème nga wo daf nday génné ay millions yu bari té ko stable génné ay fétal té ko stable bi génné ay jass té ko stable bi mané mé gaay ni ñom ñun dañu yakane ñun suñu yuri dafa yaq wala ñom dañu wër légui yow may fi sax ay auto sax jox nañ mako fi man ak ay ték ay fétal jox yëkëti ay 4x4 sax jox mako fi man ñir ay bal tak wa légui lan la tax nga nangu fétal té yoro autorisation ñu lay jox arme yoro autorisation man nangu yow ya duggal sa bop man ya duggal sa bop ya duggal sa bop man bëss man waxuma lool dé ba juge bi di ma dégg man dama wara yoro autorisation ya duggal sa bop mais yow mais non bay ko momu tonto momo ci yow may la armé ci zelo momo ko joxe ñango wuñ ko jëri ji ñi armé dé té buma té fi kuñ fi japp ak paquetu yamba na la koko jox nga né 2000 problème momo jaay paquetu yamba bi police yi jëli giko ah ka ki ci zelo lu mu def fu mu toj moy kan fétal la fi dor saga fi makki ñen ki ken ñe ko jëri pourtant bama xulé ak mom après man ñu ni dama mu ni daf nay daf ma saga nday brigade de recherche wa brigade de recherche dañ ma jël ci ba sama appartement ba sali aha nguur be bari doole ki taxaw saga président bi mak mom Cissélo ken jëli wu ko man ma wax li Cissélo Cissélo wote brigade de recherche di tal sen auto ak sen essence wara jël ci daf nday fi cette section bu koloban ba comment dire ba sali ci saga nday man xamatuma sax luma wax dama ne len dal yeen da ngeen yakane yeen mom dekk bi ba yor ay fetal jox ñuko pour ñu rayante ci ñu biir yeen sen ni sen na nangam nangam mais ci ban occasion lañ la joxon lolu meeting la wala num tudde ti campagne kessé la so tapé Macky Sall tok makoy way la la waxante ni bobu ma ngi yor fetal li ngeer ñu ñu def ñay Alingui Ndiaye mu jox ma gilet par balle ma sol ko man Alingui Ndiaye ministre intérieur bi tapel ci kanam ak dof nday li ngeer ak Macky Sall dang may gis ma sol gilet par balle pour bu fétal né teul wara né teul sen kaw ma def ni mu dal ma yow ban formation nga am bañ la waxe mëna tek comme ay garde formation bi ben la moy fit gi bari na yaay ji dof la dé tay bu joté kañu dé ñom ñu xam ko nak légui balle bu waré tak dal sa kaw ma taxaw def ni motax wa president gouvernement sénégalais solal ma gilet bi ngi linguer da ngeen di taper genné nako tay ci télé bi affaire bi di am wax di am confirmation d'accord ok légui xana mën nañ bay spécialiste ñom ñu ñew tontu ci nak légui ok légui lan wala ñom lan lañu parce que wala papa légui ñom lan lañ ma wara tontu ni moy lu tax gouvernement sénégal jox la fétal wa d'accord ma ngi ñew ok papa wala tay am nga ay gan barki yalla tay am nañ ay gan wa d'accord légui li nga wax yeb bari na spécialiste ñakul ñu kenn ku ci nek ma ñew da bay leen ñu tontu man ci man fi mu waxé man fi mu gex fof lay commencé c'est extrêmement grave je dis bien c'est extrêmement grave
bi samay wax nak mom daf ndey wa daf ndey mo wax sénégalais yépp dégg limu wax dañu tok mars ak légui mois de mars ak légui dañu tok sénégal gis fi phénomène ba nga xamné billahi ay nervi ma waxat ko mu lèr ay nervi ñu gis len fi mois de mars ñu yoré yattaki jasi di duma ay sénégalais fi mois de mars nañ ko gis ñi dawal di dawal ba visite tourner président de la république fele ci fouta ñi gisat le même phénomène ñi yëkëti fi ay cadeau di fi wax waxu nervi mu am ñu bok ci nguur gi daal di jog taxaw ne bu fi kenn tudu nervi amu fi ben ministre de l'intérieur Antoine Félix Diom moko fi ñëk wax ne fi amu fi nervi ay force occulte lok ay force terroriste maître Malick Sall ministre de la justice ñew wax ñeneen benen catégorie sénégalais duma leen tuddu ne ñooñu la ñoo amul won ay combat ñoo genn ci mbedd bi ñeneen kenen ku melni ministre des affaires étrangères RS Sall genn wax la même chose tay nak ñu am un témoignage nit ki nga xamne mom ña bok ci nguur gi ñoo jël ko jox ko fetal ne ko defal ñu li ak li ak li ci suñu manifestation dama ne dans ce pays là kon lañ doon wax ci manifestation mom daf ko deugal garé ay 4 car ci solo momay joxe ay millions ma fay car bu nek boy gangsay xam nga gangsay li lolu moy ñi ñëwé san taxawante sanante ay xeer jamanté jassé ak yoy ñoñu nonu ku ne 10000 xalé ndaw yi di supporter ku ne 5000 yeen jigen yi nga xamni duggu nañ ci affaire tacho ak yoy ku ne 7000 suma xé ñu batré ma ni en xaliss bu bari ma taxaw fay car fay boy jigen yi sister yi comme genre sister yi nek ni suma koñ ak ndo yi ndaw yi supporter daf nday daf ba yeko bi sou geng bi metti geng bi ñep duggu car yi geug xalé ndaw yi teug ay asiko si solo moy yeungal gëssam tay fan la pikine la tiaroy la yembal la boy itam def ni sama boy yor ay jasi yor ay pak nangam daf nday sol zilem yor fetalam bok ak si solo auto jël sama dal yi takoni ci kaw 16 si solo fu mu wara tok jël sama bop yeketti ko man lan la comprendre dem meeting lu ci jari yor ay jasa ki fetal election la si solo bu demé koñu ñepp la sa koñ ngay xëccio maire bi di nga ni si solo na fi genn man ngay genné fof si solo ay xéer la rang moy lool yous ndour ñew na grand af da daw baye fa ay dalam si solo xamaat lool nonu nema ñewon na fa ak yous ndour ak di ki Macky Sall xalé yi sanni ma xéer man ko bi nak ñila sanni won daw xéer bo genné am nañu def ma gis xalé yi mais man sama question si maître la ko genné xaliss ma dox ma xaliss la poser question wa sama question si maître la ko jëm comme par exemple li nga xamantene mom la nek di wax est ce que tay num tereti nit bu né nit moma jox fétal est ce que yow rek lañ wara japp tej la wala nit ki la jox fétal peut-être est ce que waxuñu ko wo entendre ko mom tamit bien sûr bien sûr nga wara ko ko mala sax complice mais c'est le commanditaire ci dëkk bu am yoon sœur la kan nga andalon agresseur mais dimo problème dañ koy jël ci kërëm ci dëkk bu am yoon mais xam nga c'est une émission aussi extraordinaire passeport yow simo bi ni jappal gatt rek ni jappal affaire xol vitade lama do ko jappal ko ministre bi wa mu tante question ni ñu ci la loi c'est pour les bas d'or la wax fé rek la wax fi d'accord mo ko mo ko parce que benen cas bu rek ngi wo benen cas bu rek ndax ma xali kan mi ñuy xaar mo ko ci ngay yaakaan sama yuri dafa yaak ñu bay mettre mu top ñu dem ñu muy wax preuve à l'appui mon témoin principal des faits gravissimes yu xew ci dëkk bi ñi di non lam lamé nan xamuñu ñalay tout ça émission bi may nañu occasion bo xamné fekké justice amna fi bu fekké justice amna fi bu fekké procureur bi ñi def ligéem deugantal bu fekké deug na émission bi témoin extraordinairement important bi fi am témoignage bi fi am mais suba dañ ko wara o ni daf ndey dañ la wara o nga dem nga répéter li nga wax sénégalais yépp gis nañ né effectivement mom c'est un nervi c'est un acteur ay politiciens ñoko recruter pour dem agresser yenen sénégalais wa deglu ko mais moi je trouve que c'est extrêmement grave donc instant bi mënuñu né mom mo def wala mom mo yoron en bourg mom lañuy té mais les complices ñi mu wax ñu yëpp joxé na fi ay tour joxé na fi ay endroit de un témoignage circonstancié joxé na commanditaire mais nañ leen o parce que liñ doon wax au début nan kuma am day kuma amul day
c'est la preuve. Mm-hmm. Parce que finalement, moi, c'est juste un exécutant. Mm-hmm. Il y a eu 14 morts dans des circonstances similaires. Mm-hmm. On veut que la justice se fasse. Okay. Mais on se pose la question, c'est quoi le rôle des gens? Je ne sais pas. Non, bu ñu bëggé sax ñu daggal leen ñu dem bay leen quoi sa mo wax da yalla ko ñi bëru gëna ñi bi moy de rigueur billahi wallahi moy de rigueur sa ñu bay leen ñaan jëm 2000 moy du waaw dof nday wuy ma wal wal ma ñu ñu degg ñu leen xam nga tax ñu wol leen degg ñu leen motax ñu wol leen yow vidéo bi xam nga lu tax ñewul xana xamoo man amna ben affaire wa kon indi ko mardi bi ñu non blocker sa affaire bobu non blocker ko fofu non ñen may ma touti nak may leen ma touti ma organiser wat émission. Alors, il y a un témoignage, un témoignage. Ñom wa population Pikine dañuy réitérer di fédali ñaan demande bi nga xamanteni ñing koy ñaan le ministre de la santé Ablaye Diouf Sarr parce que ki nga xamanteni mom moy docteur ka mi ngeen gis dafa nek feulé ci centre de santé bu Dominique ñu war ko fa affecter yobbu ko fenen wa population Pikine nak ñuy ñaan ministre de la santé ñu bayil lan ko ci secteur bobu buñ ko mënta bayi wat ci Dominique gi mu nek ñu xol ci yenen structure de santé yi nga xamanteni mom mo nek fofu nak parce que vraiment ñi nga xamanteni ñom ñoy maladie bañu yégué lool non dañu am inquiétude dañu am titangé bo xamanteni bu reuy bo xamanteni liñuy sakku dal moy ñu bayil lan ko fofu non mu bañu genn fofé nga xamanteni mom moy diwan bi parce que wolu nañu pajam gaay respecté nañ ko maladie wolu nañ ko té vraiment liñ nga xamanteni mom moy ap ñaan lañuy def rek té am nañu yaakar ñom wa population Pikine que ministre l'intérieur dina len ko nangul donc lool moy li nga xamanteni mom moy préoccupation bi nga xamni ñom dañ koy daldi fédali rek ngir jëmal ko ci jëwri ñi nga xamni mom lañ dënk walu wërgu yaram. Alors ana makhali kan makhali ñi ngi lay nuyu wa yow di leral ni yow suñu natang journaliste ga wa bu yëngu fele ci Guédio Way wa dafa melni ñi ngi may signal ben problème technique ci walu micro bi de xamna nga jox len ñu xaw ko lijeenti rek. Voilà. Wa anata na pap sanem am cadre bu mu ci sané may touti ñu wax parce que dof nday mi limu wax ni yémené yémi gi nga xamné c'est à dire mënuñu ko jël rek def ko ben espèce ki rek mu jall non c'est des faits extrêmement graves. J'ai dit dama né sans mettre quand mu ko wax 14 sénégalais ño ci ñak sen bakan plus de 500 blessés man amna ci ñi nga xamné néna la amna ben reporter ben reportage bi mo ben documentaire bi mo defone plus de 65 personnes yi nga xamné dañ ci gañu won et gañu yu metti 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 madame setti len ku ci nek wax c'est à dire yoy yep tay ji bu amé ñi lam lamé nan li amna wala amul ñu am un témoin bi nga xamné mom jot na dund lolu c'est à dire il faut nak wax fa deug yalla que ñi nga xamné moy les autorités judiciaires de ce pays là au moins je dis au moins fal ñu mëne xol ba 2000 personnes 2000 morts ci bateau la djola ñu jël ko tek ko de côté au moins pour ces 14 morts là ñu lañu fexé ba que les sénégalais baña am une rancœur mu baña am ben esprit de revanche wala mu am ben rancune bi nga xamné mom les sénégalais dundal c'est-à-dire que ce que les li nga xamné mom la sénégalais soxla tay moy waxuñu policiers ak gendarmes yi nga xamné ño doon def sen liguey maintien de l'ordre ou rétablissement de l'ordre public. Mais je dis et je répète encore, nervi yi nga xamné ñom nekkon ci mbedd bi yoré ay yatt ak ay jaasi du door sénégalais ñoñu mënuñu leen génné.